أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax fu mën a nekk rek moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di la fàttali yow mi seetaan bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu tey nag dañ leen bu fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo